أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu fii ci seen chaîne Baraka SC di leen jaajëfal bu baax a baax nag di sant mbokk yi nga xamante ni saa su nekk ñu ngi ànd ak chaîne bi rawatina ñi nga xamante ne ñooy topp informatique bureautique bi ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax a baax. waaye tey ji ñu ngi fas yéene defaat beneen liggéey ci biir chaîne bi. liggéey bi mooy ànd ak candidat yi nga xamante ni ñooy def examen baccalauréat général bi nga xamante ni état bu Sénégal moom moo koy organiser au niveau national. yàgg na nag ay mbokk di sàkku ci ñun ñu won leen ay yoon manhajiya ci xeetu laajin yëpp ak niñ koy tontoo. tey ji nag yàlla dogal ñu def benn occasion dama dugg ci site office du bac daal di fay télécharger benn laaj bu fi jàlloon ci wàllu taarix. laaj bi moom ngeen di jàkkaarloo nii dinañ ci jël li nga xamante ni moom mooy jaanib maqaal bi tey moom la ñuy traité ci vidéo bi. bala ñoo traité maqaal bi nag danañ leen won manhajiyya bi ñuy jaar saa bu ñu bëggee traité benn maqaal ci li nga xamante ni moom mooy taarix. kon tey jii taarix moom moo ñu tax a jóg. dañuy traité taarix ci anam goo xamante ni dana la yéem yow mi nga xamante ne yow yaay seetaan vidéo bi, ndax danañ la wax yoon wi ngay jaar pour taxlil. waaye luñ ci yem question bi nga xamante ni moom ngeen di jàkkaarloo nii danañ ko taxlil seen kanam ngeen gis ko incha allah, parce que def nañ taxlil ba pare. bu ko defee nag document bii nga xamante ni moom lay defee vidéo bi, képp koo xamante ni soxla nga document bi boo wàccee ci description bi fi ñu was foo vidéo bi boo wàccee foofu dañ ko gis lien bi nga xamante ni mooy lien chaîne Baraka SC. bu ko defee boo duggee ci chaîne bi da nga ko fekk document bi nga mën koo wàcce. yaakaar naa document bi mu ngi nekk 8 pages mooy document bi incha allah. document bi manhajiyya bi mu ngi ci, waaye tamit maqaal bi nga xamante ne jot nañ koo taxlil tamit mu ngi ci anam googu dana tax ki nga xamante ni mooy mutarashih bi dina am fikra waadiha. parce que ñu bëri li leen di sonal mooy théorie bi ñu leen di théoriser ci li nga xamante ni moom mooy ci biir classe yi dañ leen di jox ay théorie rek. léegi tey jii nag dañoo bëgg a defal benn pratique pour ngeen xam ne saa boo gëstoo li nga war a gëstu rek manhajiyya boo ko amee rek mën ngaa def li nga war a def ci wàllu li nga xamante ni moom mooy mbind mi incha allah. kon lii ngeen gis nii moom mooy su'aal bi nga xamante ni moom moo rotoon 2019 ci mustawa bac général bi nga xamante ni état bu Sénégal moom mooy ko organiser. laaj yi nag ñaar la. souvent ci taarix laaj yi moom nii lay demee, mooy dañ lay laaj ci li nga xamante ni moom mooy nga bind maqaal wala nga def taaliq ci wasiqa. boobu incha allah moom mooy def suñu deuxième vidéo. kon ni ñu ko defee ci taarix nii dañ koy def maqaal bi ci taarix, def taaliq ala wasiqa taarixiya. bu ko defee bu ñu noppee ñëw ci géographie tamit kazalika. bu ñu noppee danañ ñëw tamit ci lugal arabiya ak tarbiya islamiya ak falsafa incha allah, lépp ci chaîne Baraka SC. kon ñu ngi leen di fàttali rek bu fekkee ne abonné gu leen ci suñu chaîne ngir gën ñoo dooleel gën ñoo encouragé, da ngeen di abonné ci chaîne bi, waaye tamit ngeen activer cloche notification bi, waaye tamit ngeen di partager lien bi incha allah ngir mbokk yi bëree bëri mën cee jot incha allah. kon dañuy tàmbale liggéey bi rek. liggéey bi mooy tey ji maqaal bi moom lañ bëgg a wone ni ñu koy taxlilee taxlil bu jaar yoon nag. taxlil bu jaar yoon nga xamante ni mu'tayaat yi ñu ci soxla yëpp dana ci mën a ñëw incha allah. ci loolu la ñuy fas yéene liggéey tey ji incha allah. kon mbokk mi bala ñoo tàmbalee ci taxlil su'aal bii, parce que aadatan ci bac li mooy ñëw mooy benn dañ lay tànnloo nga def maqaal wala nga def taaliq ci wasiqa. yooyu moom mooy ñëw. kon ñun fi ñuy tàmbalee rek mooy ñuy yëg ci kaw ngir mën a jël manhajiyya bi bala ñoo ñëw ci li nga xamante ni moom mooy jëmmi taxlil ko pratique ci wàllu pratique. kon ñu jégalu bu baax. mu ne manhajiyatu kitaabat al maqaal fi maddati at taarix limtihaan baccalauréat. ni ñuy bindee maqaal ci madda ci imtihaan baccalauréat nu ñu koy bindee takunu manhajiyatu kitaabat al maqaal fi maddati taarix limtihaan baccalauréat min 5 marahil. juróomi marxala lay jaar. juróomi marxala yooyu yan marxala la mooy pour yow nga mën a bind benn maqaal bu taarix bu jaar yoon ci imtihaan baccalauréat faaw nga bàyyi xel juróomi maraaxil yi ma lay limal. xëy na mën ngaa gis beneen manhaj feneen, waaye manhaj bii ma lay jox nii manhaj bu simple la te bu neex a adapté la boo xamante ni boo ko jëlee mën na laa jëriñ. am na marxala bu njëkk bi mooy lan? taxliilul mawdu bi nga jox da nga koy taxliil. da nga koy taxliil. ni nga koy taxliilee nag nii lay doon lu simple la.
fi hadhihi al marhala yajibu al qiyam bi qiraati al mawdu bi inaya mooy da ngay lire mawdu bi attentivement mooy da nga koy lire bàyyi xel bépp baat bu mu ciy wax bépp kalima da nga koy bàyyi xel doo romb benn kalima lu dul ne xam nga kalima boobu ban liggéey la am ci biir nas bi loolu ñu d'accord ci. mu ne wa fahmi ma yutlabu minka al qiyaamu bi mooy li nga xamante ni moom lañ sàkku ci yow pour nga parce que la plupart mawdu bi bu ñu la ko joxee rek maanaam bu ñu la joxee jëmi maqaal bi pour nga war cee bu ñu la jëmee mawdu bi pour nga bind ci maqaal lañ lay wax matlub bi li ñu sàkku ci yow lan la xëy na bu ñu ñëwee ci pratique bi dana gën a leer incha allah. kama yajibu tahdidu al anasir al asasiya allati tunaqishuha fi l maqaal anasir yi nga xamante ni mooy yi nga xamante ni moom ngay munaqasha ci maqaal bëgg na maa wax lii ak lii ak lii ak lii ak lii léegi nag anasir yooyu mu ngi mel ni fikra raïsiye bi maqaal bi yan mooy afkaar yi koy taw mooy afkaar yi nga xamante ni mënu cee ñàkk yooyu yan la maa hiya an-nuqta allati tuhaawilu isbaataha fil maqaal yan mooy niqaat yi nga xamante ni moom nga bëgg a saxaal ci biir maqaal bi loolu dafa war a feeñ loolu ci anasir asasiye la bokk. ni ki noonu al adilla parce que bu dee ci nas taarix yi dafay laaj ay dalail léegi dalail yooyu pour nga am ko après dinañ wax ci jamool maalumaat yi fu ñuy jaar ba mën a am li nga xamante ni moom mooy dalail yi ak yu mel noonu mooy adilla yi nga xamante ni ci ngay tegtaloo pour mën a dëgëral li nga xamante ni moom ngay wax. mu ne ma hiya al adilla allati satastaxdimuha li isbaati fikratu raisi mooy afkaar raisi yi nga indi yan mooy adilla yi nga xamante ni moom ngay jëfandikoo pour mën koo isbaat. léegi boo noppee ci loolu biniya bi mooy kayfiya bi nga jaar pour tanzim afkaar yi parce que afkaar yi warta nekk afkaar mubaasara dafa war a nekk afkaar yoo xamante ne afkaar mantiqiya bi njëkk bi ci tege ba keroog muy jeex loolu mooy li nga xamante ni moom mooy war ki nga xamante ni moom mooy bind ci taarix ci anam gi. ñaareel bi mooy jamul maalumaat ñi bëri foofu la ñu amee njuumte ci jamo li nga xamante ni moom mooy maalumaat yi pour ñu jamo al maalumaat naka la ñuy jamoo maalumaat yi mooy fi hazihi al marhala yatimu isti'ab jami al maalumaat al lazima li kitabati al maqal mawduwaat yi nga xamante ni wala boog mawduwaat yi nga xam ne jàngoon nga ko wala nga liiroon ko ci téere wala nga xooloon ko ci internet bis bi tey nag jot na nga mën a indiwaat mawduwaat yooyu indiwaat afkaar yooyu ngir mën ci binaa ci li nga xamante ni moom ngay kii waaye léegi lu ma da préciser mooy laaj bu fekkente ne xam nga ni lii amoo ci ay maalumaat boo ko def bu fekkente ne xam nga ni lii nag moom li ngay def nii am nga ci ay maalumaat jël ko kon loolu la ñuy conseiller ñëpp ci anam googu kon yumkinu alqiyaamu bi zalika min xilaali masaadir muxtalifa mooy pour nga am ay maalumaat jamo maalumaat ci taarix mën nga koo jamo ci al kutub awil muzakiraat al madrasiya mooy téere yi ñu lay jox wala boog muzakiraat yi ñu lay jox ci foofu ngay jëlee say maalumaat ci ngay jamoo ay maalumaat yi nga war a waxtaanee ci maddatu taarix. ni ki noonu it mooy tuwaffiru al kutub awil muzakiraat al madrasiya maalumaat shamila wa muhdasa xawla al mawdu mooy bu ñuy i'daad rawatina sa ustaas bu lay jàngal dana la jox ay moom bu indee dars bi dana ko gunge ci ay maalumaat yoo xamante ni maalumaat yooyu bu ko bàyyi muy dem da nga koy jël tadwin ko ngir bis bu rafet boobu mooy lan mooy nga ñëw ci baccalauréat fas yéene liggéey bu jaar yoon pour nga liggéey bu jaar yoon nag faaw nga am ay maalumaat saabiqan pour loolu pour maqaal bi mën a jaar yoon il faut que yow nga documenté wu ci taarix ba pare kon loolu dafay leer ñu dem léegi mu ne al mawaqi al électronique nit ki mën na faa jaar ci mawaqi ay yi nga xamante ni mawsuqa la nga mën faa jaar pour jël fa ay maalumaat taarixiya ngir tey jii buñ la laajee benn kii mawdon ci taarix mu dajanteeg yow nga liiroon ko ba pare wala nga gisoon ko fenn ba xam liñ lay laaj nii lan la parce que mënu cee ñàkk fii bu ñu naxante affaire yi yomb na yombul li tax ma ne yomb na yombul mooy bu fekkente ni yow nangu ngaa futteeku simmeeku ngir dugg ci internet bi di xool site yi nga xamante ni wóolu nañ leen nga mën cee gëstu ay maalumaat wala boog nga yër téere yi mën cee gëstu ay maalumaat wala tiim muzakiraat yi wala boog di jaxasoog jàngalekat yi di leen laaj ay maalumaat ci li nga xamante ni moom moo wër mawduwaat yi ñu leen jagleel ci saalis sanoyi bi ba ci saani sanoyi ba ci awal sanoyi loolu kenn waru koo bàyyi maalumaat yooyu yëpp dafa war a nekk ak yow ngir bu fekkente ni bëgg ngaa génn maqaal bu jaar yoon
niki noonu it mooy mawaqi électronique tuwaffiru al mawaqi al électronique maalumaat mutanawwi'a xawla al mawdu bi ngay jàng mawdu bi nga bëgg a traité na nga xam ne mawaqi électronique yi mën nga cee jëlee ay mawduwaat yoo xamante ni wala bokk ay maalumaat yoo xamante ni mutanawwi'a la ci mawdu boobu ñu koy jànge loolu tamit mën nga koo gis ci suwar yi ci vidéo yi yëpp bul xeeb dara maanaam nee nañ la masalan xaddiya sàngam demal xool vidéo yi xool photo yi xool téere yi xoolal lépp ba documentation bi nga ci war a am yëpp nga am ko loolu moom bu ñu naxante maanaam mbir mi mënoo koo def te liggéeyoo faaw nga liggéey mbir nag doo doon sëriñam tant que doonu taalibeem kon pour nga mën a bind maqaal ci wàllu taarix il faut que nga jàng taarix il faut que nga documenté wu ci taarix mënut a ñàkk léegi nag foofu ci la amal jamaa yi di amee solo mooy kenn ku nekk gëstu ay maalumaat indil ko sa morom bu ko defee ngeen diraasa ko ci seen biir di ko waxtaanee ak yu mel noonu mooy tax bisu imtihaan bu ñëwee ab mawdoo mën naa ne mën nañ ko teg sa kanam rek automatiquement maalumaat yi nga amoon yëpp daal di koy indi mooy jamu al maalumaat mu ne al maraji al mutaxassisa mooy tuwaffiru al maraji al mutaxassisa maalumaat académia xawla al mawdoo bu fekkee ne da ngay jàng taarix ci baccalauréat ñu ne la xarb alamiya ula ci misaal mais da ngay dem documenté wu ci maraja yi nga xamante ne ci boo fa demee fekk fa xarb alamiya ula nga documenté wu ci ba fees del pour nga doog a ñëw tàmbale bu ko defee ci ñetteelu xutwa bi kitaabatu muswad ñi bëri farataaluñ ko mais lu war a am la mooy wut sa benn muswad boo xam ne da nga koy teg sa wet mooy brouillon bañ na ko ba ci imtihaan état bu jot dañ la jox ñaari brouillon yoo xamante ni ñaari feuille la ci couleur yu différent feuille yooyu dañoo bëgg mutarasi bi bañ a am lay mooy moom na bind ci muswadam ba pare bu mu ko tayel na bind tadwin mboolem maalumaat yi nga xamante ni xamoon na ko saabixan te mu ñëw ci bopp bi te mu xam ne yii war naa bokk ci maqaal bi mu tadwin ko bind ko ba pare dooga nag tàmbalee siyaaga mawduu bi ci anam goo xamante ni anam gu jàppandi lay doon léegi bu ko defee ci loolu dafa ne kitaabatu muswad mu ne yajibu an tatadammana al muswad jami al anasir al asasiya lil mawduu bu ma ñëwee ci muswad damay def al muqaddima lu ma ciy wax ñu ne al muqaddima léegi nag muqaddima bi yajibu an tuqaddima al mawduu fikrat al maqal al raisiya wa tawdih an niqaat allati saytimu munaqashata loolu moom mënut a ñàkk mooy ci biir muqaddima bi moom nañ ci am fikra maqal bi fikra raisi bi laa wax de fondamental bi ak niqaat yi nga xamante ni moom mooy leeral li nga xamante ni moom mooy yoon wi nga bëgg a jaar ngir waxtaanee mawduu bi buñ noppee ci loolu dañuy ñëw ci ard moom mooy saaq mawduu bi maanaam moom mooy jëmm ji boo ñëwee ci jëmm ji nag yow yaa koy melal ni mu war a mel te loolu yaa ngi koy jëlee ci muqaddima bi la nga déyante woon ak ki nga xamante ni moom moo war a liir maqaal bi la nga déyante ak moom bu ñëwee ci biir ard bi da ko ca war a fekk sinon bu ko fi fekkut moom mooy war nga ko bu ko defee mu ne yajibu an yunaqasha al ard wala boog an yunaqasha al ard al adilla allati tad'amu al fikra raisi mooy adilla yi nga xamante ni moom nga dajale woon musbaxan maanaam ci biir ard bi da ngay ngànnaayoo adilla yooyu ngir maaluma boo wax rek indi ay adilla ci anam googu après nga doog a ñëw ci li nga xamante ni moom mooy xaatima bi moom dafay lamboo benn talxiis ci yajibu an tulaxisa alxaatima an niqaat ar raisiya lil maqaal mooy am na niqaat ar raisiya yi nga jëfandikoo woon ci ard bi xaatima bi da ko war a talxiis wa tuakkidu ala fikrati ar raisiya te xaatima bi souvent dafa war a nekk loo xamante ni dafay taakid ci fikra raisiya bi nga xamante ni moom nga doon muxaawala isbaat wala muy taakid fikra raisiya bi nga xam ne moom nga doon muxaawala nafi kon ci loolu mu ne muraajaatu al muswad mooy boo bindee brouillon ba pare danga koy muraajaa bala nga koo tugal ci feuille bu baax bi moom la ñu woowee basang gi bala nga ciy dugg il faut que nga muraajaa li nga xamante ni mooy muswad bi ba pare boo ko muraajaa ba pare ba mu leer na ni lii nga bind fii maalumaat yi nga bind yëpp munoo am lu ko gën parce que temps la 4 heures de temps la comme 4 heures de temps la dem nga ba 1 heure de temps 2 heures de temps 3 heures de temps yi mat sëkk ci liggéey bi nga doon liggéey léegi mu desale 1 heure de temps nga xam ne léegi yow mënatoo cee xalaat leneen loo xamante ni jàpp nga ne mën nga ko ca yokk bu boobaa nag nga tàmbalee bind ci basang bi xam naa 1 heure de temps boo ko jëlee bind mu leer ci dëgg-dëgg incha allah boo ko jaaree ci yoon wi doo am gàcce ci li nga xamante ni moom mooy maddata taarix ci wàllu maqaal incha allah mu ne muraajaatu muswad
nen fi hadhihi marhala yatimu murajaatu al muswad bi inaya mooy bul wóolu sa bopp baat bu nekk taxaw ci est ce que ni ma ko bindee noonu la est ce que place bii la war a taxawee loolu da nga ciy taxaw bu baax a baax wa ijra ay taadilaat daruriya mooy tamit muswad bu du càggane lépp loo fa bind rek day wér déedéet boo fekkee ne nanga faa bind dara demal ba ci yàgg am neen lu ñëw sa xel te jàpp ne loolu moo gën a wér loolu nga ciy idraaj mu ne yajibu al intibaax nag ila an niqaat ataliya inda murajaati al muswad bay murajaa say brouillon sa muswad bi boo koy murajaa da nga ci war a bàyyi waale xel lii di ñëw mooy al wuduux mooy ba xam est ce que li ma bëgg bind nii leer na ak diqa est ce que lii ma bëgg a bind nii am na diqa parce que ci taarix laa nekk al uslub est ce que uslub bi ma jëfandikoo uslub kuy wax ci wàllu taarix la wala de parce que bu fekkee ne yàgg ngaa lire masaadir yi yàgg ngaa lire kutub yi ak muzakkiraat yi bi inaayatin boo bindee da nga xam ne ba xam est ce que mufradaat yi ma jëfandikoo nii mufradaat la ñuy jëfandikoo ci wàllu bindum taarix am de bu ko defee mu ne al wudu mu ne yajibu an yakuna al maqaal waadihan wa mafhuman lil qaari parce que yow bindaloo sa bopp kii lire kii corriger moom ngay bindal comme moom ngay bindal mawdu bi wala boog maqaal bi dafa war a nekk maqaal waadih jiddan ni muy nekkee waadih mooy lan ni ngay bindee ak fi afkaar yi ni nga koy te naawalee ci wàllu tasalsul mantiqi bi yépp da nga ko war a bàyyi xel gu mat sëkk bu ko defee nga ñëw ci diqa mooy yajibu an takuna al maalumaat al waaridati fi l maqaal daqiqa wa saxiha fii nag mooy problème bi fan laa jëlee ay maalumaat saxiha mooy li ma doon wax sànq mooy il faut que nga lire lu bëri di ci waxtaan lu bëri waaye tamit di ci gëstu lu bëri bu fekkee ne bëgg nga lii ñu wax nii nga mën koo indi ci sa biir maqaal mënu cee ñàkk al uslub mooy nga am uslub booy bindee uslub bi tamit nit ki kenn ku nekk kenn du la imposer benn uslub ne la uslub bii ngay bind waaye uslub bi ci gën daal mooy madda booy bind nga sol mbubbu madda moom loolu moom maa leen ko wax madda boo ciy bind fexeel ba sol mbubbu madda boobu damay bind taarix naa sol mbubbu mufradaati taarix maa ngi bind géographe naa sol mbubbi mufradaati géographe maa ngi bind tarbiya islamiyya kazalika lugha al-arabiyya kazalika falsafa kazalika donte yooyu yëpp incha allah dina ñëw ci manhaj bi daal di indi tamit nas tatbiq yi comme niñ ko fas yéene def ci suñu jotaay bi ni ki noonu boo ñëppee ci juróomeel bi nag mooy bu mujj bi mooy kitaabat an nusxa an nihaiya waaw mooy fi hadihi al marhala yatimu kitaabat an nusxa an nihaiya lil maqaal nisban maam fi nga jeexalee ci maqaal bi fii nga ko bind wa yajibu an yakuna an takuna an nusxa an nihaiya xaaliya min al axta al lughawiyya wal uslubiyya mooy yow booy bind fexeel ba li ngay bind di ko fas yéene jox kenn mu koy liir mu bañ a am axta lughawiyya mu bañ a am tamit axta ci wàllu uslub kon loolu mooy li nga xamante ni boo ko toppee da nga am li nga bëgg ci wàllu li nga xamante ni moom mooy maqaal ci taarix nasaaix yi nag mu ngi nii nasaaix li kitaabat maqaal jayyid fi madd taarix fi ma yali ba'd nasaaix li kitaabat maqaal jayyid fi madd taarix istidaam al lugha al arabiyya al fusha as saxiixa jëfandikoo lugha al arabiyya fusha saxiixa mënu ci ñàkk ni ki noonu it ihris ala salaamati al qawaid an nahwiyya wal imlaiyya bëri na ci élèves yi ñoo xamante ni bañ jugee ci ibtidaay bi lañ gëjee yër imla pour xam maanaam baat bi ba xam hamza bi fii lay taxawee wala fii lay taxawee wala fii lay taxawee nii lañ ko bindee wala nii lañ ko bindee yooyu ay maalumaat la yoo xamante ni dafa war a jar ki nga xamante ni mutarashih la li baccalauréat mu yëraat qawaid imlaiyya yëpp mu yëraat qawaid daruriyya yi ci lugal arabiyya donte mu ngi ci mu gën koo settantal ngir bañ a am benn sàggante ci jaanib bi istixdaam al uslub al ilmi fi l kitaaba parce que yow yaa ngi ci taarix uslub ilmi ngay jëfandikoo ni ki noonu it qaddim al adilla wal barahin allati tataamu afkaar adilla yi ak barahin yi nga xamante ne ñoom ñooy gunge sa afkaar yi nga indi ci ard bi ngir mën koo dëgëral loolu mun cee ñàkk te loolu yaa ngi koy jëlee ci masaadir yi ak maraajan yi nga xamante ne am jotoon nga koo itila min qabl tiraam qawaid al iqna wal xiwaar mun da ñàkk mooy faaw nga jëfandikoo qawaid iqna mooy nit ki bu fekkee ne yaa ngi koy bindal pour bëgg jës bu intibaaxam pour mu mën laa corriger boo xamante ni du doon corriger bu yàkkamti waaye donc yow yaa ko woo ci mu mën a intibaax mooy li nga koy jox dafa war a nekk loo xamante ni lu set wicc la comme boo ko joxee lu set wicc moom bu koy liir da koy liir ci anam goo xamante ni moom ci boppam da ciy bëgg a xamaale lu bees parce que lépp mu ngi aju ci nit ki ni muy concentré woo ni muy sànnee boppam ci biir maqaal bi nit ki noonu it danga war a nekk koo xamante ni danga war a bàyyi xel ihris ala salaamatil afkaar wa siyaagatiha surtout loolu mooy
afkaar yu wér waaye tamit siyaaq bi nekk siyaaq bu wér. am na ay am si la yoo xamante ni ci ay maqaalaat ci maddatu taarix masalan fii maam ci di ñëw am na ay anasir yi ma fi tuddoon rek lu mel ni asaru sawra. loolu asaru sawra 1952 alal misra loolu mënees na koo laaj comme mawdu taarix gunge ko ci ay maalumaat. al-awaamil allati addat ila indila al-harb al-alamiyya ula mën nañ koo laaj gunge ko ci ay maalumaat parce que buñ koy siyaaq dañ koy dugal ci benn wax ci biir wax jooju nga xam ne lii lañ ci jublu nga taxali ko ci anam googu. ad-dawru allazi laa'ibahu al-islam fi binaa'i al-hadaara al-arabiyya al-islamiyya loolu tamit mawdu taarix la mënees naa laaj lu mel noonu. at-tahaddiyaat allati tuwaajihu ad-dawla al-arabiyya fi al-qarni al-haadi wal 'ishruun loolu tamit lii nag buñ koy laaj dañ koy dugal ala sakli faqra wax ci ay mbir doog la ko jox wala xitaaman ci liñ doon wax ci wàllu manhaj bi mooy min xilaal itibaa hadihi almanhajiyya yumkinuka kitabat maqaal jayyid fi maddati at-taarix wa tahqiq li darajatin aliya loolu moom boo ko defee da nga mën a am daraja aliya ci li nga xamante ne mooy imtihaan comme noppi neen ci li nga xamante ne moom mooy al manhajiyya ci wàllu kitabat maqaal ci taarix. léegi dañuy songu li nga xamante ne moom mooy lëbbul mawdu lii ab su'aal la bu ñëwoon ci imtihaan yi 2019 maa ngi ko jëlee ci site officiel bi nga xamante ni moom mooy office du bac. xam naa ci biir whatsapp bi képp ku ci intégré bu fekkente ni am nga benn asila yu mel nii yoo xamante ni jaaxaloon na la te defaguñ ko boo ko dugalee ci biir incha allah xëy na des na ci mën a liggéey pour mën koo ard wala ni boo ko doon taxlil wala boo ko doon bind nii nga war a jaare wala nii nga war a jaare nii nga war a jaare incha allah waaw. kon loolu tamit ci jàppandal la ci mbokk yi wan na ne ñoom it mën nañoo indi seen xalaat waaye nag na ngeen ñu jàppale bu baax a baax di commenter di wax seen xalaat ci li nga xamante ni moom la ñuy def nii. ixtar mawduan waxidan faqat maam taarix nii lañ koy laajee maam dañuy indi ñaari sujet ne la tànn ci benn. ñun nag tey incha allah lii la ñuy fas yéene traité mooy maqaal bii la ñuy fas yéene al maqaala moom la ñu fas yéene traité ni ñuy bindee maqaal ci madda taarix moom la ñu fas yéene traité incha allah. léegi fii mu ne tuzhiru al azma allati sababaha inhiyaar suuq al ashum al maliya li Wall Street istisnaiya nazaran li daxamati athariha wa imtidaadiha في الزمان. وفي سنة 1932 كان الإنتاج العلمي أقل من إنتاجات السنة 1922 ب 40%. وتوجد في البلدان الصناعية أكثر من 30 مليون عاطلا عن العمل وأصيبت التجارة العالمية بالشلل. شلل ما يلوف رك لومب لي day fàttaliku lëm na njëkkoon a wax mooy muhaawala fahmu mawdu bi lan la te loolu dañ koy tàmbale ci taalima bi ñu jox gis nga fii dalaa dama dinal al matlub mooy liñ sàkku ci yow ci wax ji ñu wax nii lan lañ sàkku ci yow ci wax ji mooy lan mooy baadama zakarta asbaaba azmati as-salaasiniyaat mooy 1930 moom la ñuy woowee azma as-salaasiniyaat. léegi nag asna maam bu ginnaaw ba nga tuddee sabab bi ba pare loo def mooy xallil intishaaraha wa asaaraha al iqtisaadiya wa siyaasiya fi l aalam. lii moom mooy wax ji mooy lii naka nga koy waxee mu ngi nii kon mu mel ni sa muqaddima mu ngi tàmbalee leer parce que muqaddima bi boo demee ba ci mujjantal gi ginnaaw ba nga defee itaaraam ba pare danañ ci ñëw léegi danga war a wax li nga bëgg a wax lan la noo koy waxee. kon fii zikrul asbaab la ak taxliil maam intishaar bi ak asaar iqtisaadiya siyaasiya ci aalam bi loolu moom moo la tax a jóg tey. léegi mawduu bi liñ ci war a njëkk a def mooy lan muhaawalatu fahmu ko. léegi lii bu fekkoon ne aw moon ay maalumaat saabiqa ci wàllu al azma as-salaasiniyaat mais du ma ci mën a bind moo ñu wax dëgg kon pour nga mën a bind lii manhajiyya baax na de waaye il faut que nga gunge ko ci ay lecture yu xóot ci madda bi kon pour nga mën a bind ci madda bi faaw nga wut ci ay maalumaat loolu moom darooti la kon fii il faut que man
musbaqan fekkoon ma am ay xalfiyaat ay maalumaat ci azma salasiniyaat pour mën a bind maqaal bi loolu mooy awal shay. saani shay ma topp nag manhajiyya bi solo ni ma ko waxee wut muswad bi tadwin afkaar raisiya yi tadwin adilla yi ma koy booleel ak yëpp léegi nag tàmbalee bind nag comme man ni nga xamante ne noonu laa def man ba ma bëggee bind def kii bi vidéo bi damaa dem gëstu ay maalumaat yu bëree bëri ci li nga xamante moom mooy al azma as salasiniyat xam naa moom laa leen di aard ni léegi xool leen ci muqaddima bi dama wax ne fi zilli at-tatawurat al-iqtisadiyya parce que lii mënut a ñàkk faaw nga teg mawduu bi ci benn itaar fi zilli at-tatawurat al-iqtisadiyya wa siyasiyya allati shahidaha al-alam fi fatrati as-salasiniyat parce que moom am na lu ma laaj ci salasiniyat moo tax dama koy indiwaat fii léegi ci technique bindu muqaddima bi yéen bu ngeen bàyyi xel bu baax a baax ci wàllu muqaddima bi da ngeen mën a après bindaalaat seen bopp ay muqaddima yoo xamante ni muqaddima yu jaar yoon lay doon parce que muqaddima ñaaree pour mu mën a ñu jégalu bu baax pour mën a wuute bu baax ci benn matière daanaka du bëri daanaka kalimaat yi ñuy wuute rek waaye daanaka siyaax bi benn lay doon mu ne fii zilli at-tatawurat al-iqtisadiyya wa siyasiyya allati shahidaha al-alam fi fatrati as-salasiniyat parce que moom salasiniyat la bëgg ma waxtaane ko léegi man dama koy créer benn jaww bu ma dugal ci salasiniyat mooy fii zilli at-tatawurat al-iqtisadiyya parce que maqaal bi ci kaw mu ngi wax ci wàllu iqtisaad ak ci wàllu siyaasa azma bi ñu am waaw kon maalumaat yi ngay indi ci muqaddima bi afkaar raisi yi dafa war a tanaawul li nga xamante ni moom nga bëgg a wax ci biir ard bi loolu mënta ñàkk technique baa ngi nii gars yi mu ne fi zilli at-tatawurat al-iqtisadi wa siyasiya allati shahida al-alam fi fatrati as-salasiniyat min al-qarn al-20 waaw ci kaw boo xoolee maqaal bi loolu nga fay gis mu ne nashaat azma iqtisadiya daxma yaa ngi tàmbalee jox sa mawduu nag benn ahamiya bu ko defee ki nga xamante ni moom moo la fas yéene corriger ne la waaw kii lu mu bëgg a wax ni bu ko defee ngeen di dem mu ne azma iqtisaadiya daxma taxmilu ayba taxawulaat haila fi saaxatil al alamiya mooy ci ronu tatawuraat évolution yi am ci côté économie ak côté social aalam bi dund na ci fatratu salasiniyat ci qarna 20 ci 20e siècle bi ci salasiniyat yi benn sosu goo xamante ni wàllu azma la ci côté iqtisaad bu rëy nag parce que bu rëyutoon kenn du ko joxe mawdu baccalauréat kon dafa rëy taxmilu abha taxawulaat hail ala saaxati al alami kon aalam bi day gis ne ci azma boobu soppeeku na ci soppeeku gu rëy mu ne بدأت هذه الأزمة في أواخر عقد العشرينيات في الولايات المتحدة الأمريكية léegi fii fan laa sukkandiku ba wax li mooy man damaa gëstu ba xam ne azma bi ci wilaayatu mutahida la tàmbale moo tax ma sañ koo mën a wax fii waxe mu ne li tatasharaa bi suratin ila an tamtadda ila anxaa'i al-alam muxtalifatan wala boog muxallifatan waraaha gis nga muxallifatan al azma xalafat waraaha lan tadaayat iqtisaadiya loo xamante ni moom faa ñu jooytu ko ci wàllu iqtisaad ak wàllu ijtimaaiya ak wàllu siyaasiya zaata asarin amiq bàyyi na fa asar amiq jiddan léegi nag lii moo wax ni yëpp mu mel ni wax naa ko ci ñaari faqra al faqra al ula ak al faqra as-saaniya muqaddima bi daa mel ni war naa mën a doy fii faqra ula ak faqra saaniya léegi moom bëgg a ñëw ci i'laanul xutta naka laa bëgg a waxtaanee ci moom pour loolu damay delluwaat ci li nga xamante ni moom la ma wax fii dama wax ne al matlub ba'dama zakarta asbaaba azmati salasiniyat kon moom bëgg na ma tudd asbaab azma as-salasiniyat moom bëgg na ma tudd ko waaye nag bëgg na tamit ma taxliil intishaar bi nga xamante ni azma bi intishaar na ko ak asaar yi nga xamante ni bàyyi na ko ci côté iqtisaad ak ci côté siyaasa ci aalam bi kon moo tax fi toll il faut que muqaddima bi am relation ak li nga xamante ni moom mooy al matlub mu ne wa fi ma yali zikrun li asbaabil azma waaw wa taxliili mada intishaariha wa asaariha al iqtisaadiya wa siyaasiya fi l aalam loolu laa fas yéene waxtaane léegi ñu dem léegi pour lii nag dama ko technique bi laa ci jëfandikoo asbaab parce que damaa ne al asbaab léegi yéen bu ngeen di bind mën ngeen a bañ a bind lii de waaye dama leen di won ne rek ne
anaasir yi ma jëfandikoo ci ard bi yëpp dama koy indi benn par benn ala shakli faqaraat. mu ne sahamat iddat awamil wa asbab fii tafaqum azma salasiniyat. xam nga fii ki lay corriger bu tàmbalee liir nii nga ne sahamat iddat awamil wa asbab fii tafaqum azma salasiniyat, moom day bëgg a xam li nga bëgg a wax lan la. nga ne haythu shamilat hadihi al asbab an nawahi al iqtisadiya wal ijtimaiya wa siyasiya. mu ne kii mu ngi tàmbalee ñëw min bayni al awamil al raisiya kanat at tawassu al ghayru al madrus, mooy tawassu boo xamante ni azma bi yaatu na ko ci yoo xamante ni kenn jàngatu ko, daa jékki-jékki rek yegsi. fi l intaaj al sinai wa irtifaa al kabir fi ad duyun al qawmiya wa adami istiqrar as'ar al umlaat. kon da ngay xam ne azma iqtisaadi yi bu amee rek kon weccet yi ñuy jëfandikoo pour kii tamit loolu tamit yooyu yëpp day am problème. kon bu ñu la waxee azma iqtisaadi war ngaa xam yan maalumaat lay àndal. mu ne kama ashamat, comme ni nga xamante ne participé na ko at tafawut al ijtimai al kabir wa ghiyab al adala al ijtimaiya. parce que asma bu amee rek société da ci loru, mënut a ñàkk société da ci loru. idaafatan gis nga adawaat rabt yooyu lu am solo. idaafatan ila siyasat al iqtisad al hur allati allati intahajatha ad duwal as-sinaiya fi tasdidi al azma. loolu kon maa ngi wax ci asbaab yi. mu ne ci wàllu intisaar azma bi nag fu mu toll mu ne wala qad imtadat al azma ila muxtalifi anha al alam bima fi zalika europa wa america اللاتينية وآسيا وأفريقيا. وكانت أوروبا أكثر المناطق تأثرا بالأزمة حيث بلغت نسبة البطالة. ما نتعمل إندي أي براهين أي دليل parce que du ma wax fikra raïsi bi rek bàyyi mooy maa ngi wax ne comme yëf yi dafa gënoon a bëri ci Europe, ndax Europe kat ci côté Allemagne bi bitaala bi wàllum semence bi tolloon na ci 33% ci 1932 te asma bi moom moo ko waral. ma ñëw nii وإلى جانب ذلك تسببت في انخفاض حاد في الإنتاج الصناعي والصادرات مما أثرت بشكل كبير على العديد من القطاعات الاقتصادية بما في ذلك قطاع الصناعة والزراعة والتجارة، بحيث انخفض الإنتاج الصناعي بنسبة 40% في سنة 1932. ما عندي أي براهين أدلة ديكو دعم سمي أفكار رئيسية. وتراجعت الصادرات الزراعية بنسبة 50% في نفس السنة، والتجارة العالمية بنسبة 60% في نفس السنة. kon yi ay mbir la yoo xamante ni yow mi may seetaan boo demaatoon ci internet bi di wax ne mada intisar al azma salasiniat dana la tuddal maalumaat yu mel nii, ndax man foofu laa ko gëstu naa yu bëree bëri liir yenn téere yi gëstu ci internet bi ba xam dëgg-dëgg moo doon li mu bëgg a wax ko. loolu tamit mënut a ñàkk. ma ñëw ci asaar al azma al iqtisadi. mu ne wa asarat al azma fi tarajo an nasat al iqtisadi ala naxwin kabir wa irtifa معدلات البطالة بشكل كبير، حيث بلغت عدد العاطلين عن العمل في العالم 30 مليون. dama ko jëlee ci almatlub bi indiwaat ko 30 millions ci sax yoo xamante ni ci 1932 nekkoon nañ ci ay chômage. wa sayid al alam rukudan iqtisadiyan haddan. kon bu bitaala amee ركود اقتصادي ده حد كما شهدت البنوك انهيارا في العديد من الدول. بانكي ساك موتونج باسكو بنيو واخي اقتصاد بانكي دنج سي دوغال، مما ادى الى تدهور قيمه العملات الوطنيه. باسكو لي واخون ناكو ci kaw dama ko gëna feddali. mu ne اثار الازمه السياسيه ci walu siyasa nak comme waxna ci اقتصاد maa ngi ci siyasa. mu ne ولم تقتصر آثار أزمة الثلاثينيات على الجوانب الاقتصادية فقط، بل تركت بصمتها السلبية. parce que أزمة moom salb rek lañ ci gis waaye duñ ci gis ijaab bi
mu ne basmataha alsalbiya ala alsaha alsiyasiya alaalamiya bi xaysu najaxat xarakat alfasiya wa naziya fasiya naziya siyasiya yëpp ay xeetu xarakaat la yoo xamante ni ñoom daanaka yu majjiduna li nga xamante ni moom mooy ad dawla mooy li nga xamante ni moo sosu woon Allemagne rek ak Hitler xam naa loolu maaluma boobu la bëgg a jox nii rek mu ne alfasiya wa naziya fi irtifaa ci yëkkatiku wa numooyi fi l adidi min ad-duwal haysu istaghalat hazihi al harakat al azma maam xarakaat yi dañoo jëfandikoo azma bi di ci pourcentage yi ba mën a fard seeni afkaari bopp. kon azma baaxul ndax saa bu amee dana bëri yoo xamante ni dana juddu ci mbir yoo xamante ni mën naa bañ a nekk lu baax ci wàllu société bi. mu ne haysu istaghalat hazihi al harakat al azma li nasri wala boog istaghalat hazihi al harakat al azma li nasri afkaarha wa taxqiqi makasib siyasiya xarakat fasiya naziya siyasiya ci xarnu boobu ñoom ci occasion bi lañu occasionné pour mën a am al irtiqa ak an numu fi al adid min ad duwal. mu ne wa kazalika suud Hitler moom ci la yëfi gën a fesee ila sultati fi Allemagne sanat 1933 kon 1932 la 33 Hitler daal di yéeg wa sayida al alam tasaahudan li tawatur siyasi allazi baraza fi indilaa'i al harb al alamiya thaniya. wax kon wax ju nekk dafay am fu muy daanu li tax nga wax lee nga daane ko kon mën dañaa léegi ñëw ci xaatima bi xaatima bi ma ne ci fi nihayati as-salasiniyat maa ngi résumé de ahdasat hadihi al azma taghiratin haila fi nizam al alami maa ngi résumé de haythu zahamat fi suudi harakat al fasiya wa naziya wa kanat mahfazan lindilaa'i al-harb al-alamiya ath-thaniya allati kashafat faslan haman fi taarix al-bashariyya. mu ne shahamat fi suudi harakat al-fasiya wa naziya wa kanat mahfazan lindilaa'i al-harb al-alamiya ath-thaniya allati shakkalat faslan li de répétition la may jégalu ci répétition yi boobu. mu ne taarixu azma salasiniyat yazallu darsan qasiyan xawla ahamiyatu tawjih alsiyasa aliqtisadiya wal ijtimaiya bi xasar li tajannubi altadaayat alkarisiya. waaw joxe naa solution ci mujjantal gi kon wax ji maam pare naa ci sama maqaal. léegi boo xoolee mulaaxasa bi ma leen jox ci manhajiyya bi ma leen doon wax sànq mooy yumkin mulaaxasa an al maqaal yattabi'u al manhajiyya al muttabaa li kitaabati al maqaal fi madad taarix l'imtihaan baccalauréat haysu yatadammanu al muqaddima wal ard wal xaatima. ci muqaddima bi tamma taqdimu al fikra al raisiyya lil maqaal wa hiya anna al azma as-salasiniyat kanat azma alamiya istisnaiyya comme ni ma ko tanaawulee ci jaani boobu. xam naa ne document bi après dama leen koy wàccee ci kii bi pour bañ vidéo bi gudd dama leen koy wàccee ci kii bi ci description bi bu ngeen wàccee ci suuf rek da ngeen mën a am document bi pour ngeen mën cee lire. kon lii benn kii la benn kii la rek benn namuzaj la ci ki nga xamante ni bëgg naa am aperçu ci bu doon taxlil maqaal ci taarix nu muy def. kon du caagane nag li ngeen fi gis yëpp moom wér na déedéet damay bañ a gës mu bu baax a baax ci li may wax mais nag jàpp naa ni ku ko toppee nii doo am mbetteel ci li nga xamante ni moom mooy imtihaan baccalauréat ci wàllu madda taarix ci maqaal. kon di wax rek ne incha allah bu ngeen ñu wéyee di dooleel incha allah dina ñëwaat ak yéen ci yeneen i mbir ndax lii gëstu yu xóot laaj ngir mën a taqdim lu mel nii. kon di santaat ñëpp rek di gërëm ñëpp ñi nga xamante ni am nañ yitte pour seetaan vidéo bi ñu ngi leen sant bu fekkee ne ni ba fii abonné woo ci chaîne bi ñu ngi leen ñaan nga abonné bës cloche notification bi bu ko defee like vidéo bi commenté ko bu ko defee mu mën a yegg ci mbooloo mu bëree bëri. kon ñu ngi leen sant di leen gërëm ba beneen yoon ci beneen manhajiyya incha allah di fas yéene gunge rek ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay bachelier mën nañu ko waxee noonu ñi nga xam ne ñooy def baccalauréat incha allah. kon ngeen àndoon ci ak seen mbokk Sidy Cissokho di leen sant di leen gërëm nag ba beneen yoon ci beneen manhajiyya. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.